mardi arbitre sifflé na combat yooyu sa bandi Mambour arbitre sifflé waat na ko Massa Diatta waaye jël na tànk Double de Massa Diatta Double jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV ñu ngi leen di nuyu waaye man nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV une télé une vision télé Maam Cheikh borom Tëngéej borom Rio borom fépp ci Tëngéej maa ngi koy nuyu tey ñu ñëw Tëngéej seet si un grand champion seet si koo xamante ni des fois ay kombaam day sorante lu waral loolu xale la Tëngéej yaakaar ko te saa bu jugee waa Tëngéej dañuy jug kooku moom mooy Double di koo xamante ni nee naa la champion la ndaanaan la tey moom la ñu seet si fas yéene am ak moom waxtaan Double maa ngi lay nuyu. waaw Bamba maa ngi lay fay gannaaw bu sant yàlla julli si Yonent bi ñuy sant suñu ñaari waajur du nuyu waa Tëngéej yëpp rawatina waa kër gi di jiital si nuyoo bi Papa Sylla di ci teg Talla waaw di nuyu. kër gi Talla Sylla mooy Baye Fallou Tëngéej. ok waaw di nuyu sama waa kër. Talla Séeri kan. Séeri Assou Ndiaye marché mardi. waaw di nuyu bu baax sama waa kër. di nuyu sama père Padja di nuyu waa kër ga yëpp. di nuyu waa tali bu bees bu baax. di nuyu fans club bi yëpp di jël nuyoo bi di ko teg si président fans club bi muy kii Kara. Nooreyni Couture. di nuyu waa Tëngéej yëpp di nuyu waa sama waa écurie di nuyu sama coach su Baye Mandiaye bàyyiwuñu ko di nuyu sama grand Biram sama tons Abdou Sarr di dem ba Saloum di nuyu ñëpp rawatina waa sama village Jagle. di nuyu sama staff bi nekk foofu di jiital si nuyoo bi Moustapha Sène teg ci Amadou Sarr Laykade ak Pape di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama papa di nuyu waa ñoom baatu yëpp. kon Double bu Jagle dëkk la. waaw Jagle dëkk la Bam. fu mu ne. moo ngi Sokone. waaw Sokone waaw. ok dafa am ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi dégg Double bu Jagle dañuy jàpp ne Double bi lañ la jagleel te fekk dëkk la. waaw Jagle dëkk la waaw. benn village bu nekk wetu Sokone ñu tuddee ko Jagle waaw. Double ak làmb. waaw Double ak làmb nekk xale rek juddu ci goxu làmb yàlla dogal ma nekk làmb di dox ci làmb tamit bëggu ko lool tamit. waaw instant bi lu ma munti am làmb moo ma ko gënal. mais est-ce que jàppale ba ci war mi ngi ci parce que à chaque fois say combat day sorante. non ñun suñu tardement ci làmb yëpp jàppale la ñun amuñ jàppale. ñàkk jàppale. ñàkk jàppale moo indi suñu tardement lépp ci làmb. Bamba amuñu jàppale. tey lépp lu ñu indi arène. grand yi ñoo ko koloo indi ko. jënd billet yi ñun ñu dugal suñu loxo. mais sant nañ yàlla bu baax. parce que nit ñi dañoo wax ne balaa ñu lay jàppale da ngay jàppale sa bopp boo pare. te ñun ñu ngi jéem. donte mënuñ kaa matal nag mais ñu ngi ciy jéem bu baax a baax. mais sa premier combat ba tey jii nga def ñaata combat. maa ngi si 7 combats 7 victoires. 7 combats 7 victoires. waaw mais Mame Cheikh kii champion la 7 combats 7 victoires am na ci ñoo xamante ni 2 combats lañ am gars yi dégg leen wala ñu am benn combat seen waa gox ñëpp jug jàppale ndax saa buy jug drapeau Rufisque moom lay yóbbu saa buy jug kon est-ce que xam nga ni waa Rufisque dañoo war a ñëw jàppale la xam ni champion nga parce que 7 combats 7 victoires yaa fuus du ko mayee mais 7 combats yi kan ak kan nga ci bëre. waaw bëre naa Thiès ci ku ñuy wax kii Sangomar. génn nga bëre ji. waaw Thiès bëre naa foofu bëre naa Fatick bëre naa Kaolack. 4 combats yi laa bëre Dakar. ok. génn bi ñan nga ci bëre.
bëre na ak Sangomar. waaw bëre ak Edouard. bëre ak nu mu tuddati benn waay bu ñu doon wax Kewel. waaw. ñëw fii nu mu tuddati Kër Ndiaye Lo bëre bébé usine doole. bëre waaw rep arène la waaw. ñëw Rufisque bëre ak Soldio. waaw. bëre nga ak Soldio. waaw bëre naa ak Soldio. bëre ak nees bu rëbës. door a bëre ak ndongo daara. waaw. waaw mais luy problème bi. problème bi mooy li ma la wax rek. xëy na dañoo nekk ci gox boo xamante ne gars yi boolewuñ leen ci làmb. te Tëngéej kenn mënul tudd làmb te tuddoo Tëngéej. waaw mais ay tàng fi. mais lépp nag autorité Tëngéej yi la rek. parce que tey gox boo dem autorité yi ñooy jàppale mbër yi. te ñun Tëngéej loolu lañ tumaranke tey. amuñu autorité yoo xamante ne ñu ngi ñuy jàppale ci làmb. mais ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag xëy na nag yoonu ndaw moom du gaaw. te commencement moom faa mu métti. mais nag ñu ngi woo ñëpp bépp autorité bu nekk Tëngéej ñu ñëw jàppale mbëru Tëngéej waaw. fan nga dëkk ci Tëngéej. man maa ngi dëkk Guy Murit. waaw tali bu bees waaw. mais waa Guy Murit lu ñuy xaar pour jóg jàppale seen doom. waaw waa Guy Murit comme ni ma la ko wax rek ñun ñi ñu bëgg amuñu xaalis. amuñu xaalis ay xale yu ndaw ñoo ñu topp. ñoo xamante ne soo amee combat sax da ngay jënd billet yi may leen ko. bëre ba pare sa reliquat yëpp nga dugal ko ci billet pour xale yi dem stade. waaw mais lépp sant yàlla rek. waaw comme liñ ciy bëgg ñu ngi koy am rek alhamdulilah. instant bi saison bi tëj na. bay waaj a ubbi est-ce que ñu ngi la ci proposer ay combat wala instant bi da ngay xaar saison bi ubbi wala da nga nekk say entraînement ci lan nga nekk. waaw ñu ngi suñu entraînement mais ñu ngi proposer ay combat tamit. mais comme niñ koy waxee chaque jour rek. mbëri Ndakaar yi dañuy taamu lu nooy. mais yow sa combat ak Laye Bruce Lee dégguma ko fi woon. non kooku moom waxatuma ay waxam Laye Bruce Lee tapel la. kooku woo nañ ko maintes fois yàggul dara woowaat nañ ko. kooku tapel la. daw na sama combat dem jël ay R5 ay vite fait. yoon bu nooy la ñu wër te lamb amul loolu. lamb da ngay xare. waaw soo fi jógee ñu ne diw kat fii la jaaroon yoon bi la jaaroon yoon bu métti la jaar. comme ni ko Eumeu Sène di waxee. Eumeu Sène tey ku lim palmarès am da ngay wax ne kii yoon bu métti la aw. moo tax lim am ci lamb yëpp da kaa mérito. moom ak ñoom Modou Lo ñoom Balla Gaye ñoom liñ am ci làmb ñooñu seen coono la leen yàlla fay. mais làmb sooy warul nooy rek doo ci am dara. mais combat bi taxawoon na. taxawoon na. kan moo ko tëggoon. Njaamur production moo ko tëggoon. waaw te fan yi passé rek woowaat nañ ko. mu ne bëriwut. waaw non kon daa bëggut a bëri ak yow. non daa ruux rek parce que suñu tons Mbaye Thioune moom moo ne mbër bu mu yor du bëre ak man. waaw loolu moom moo ko wax ñu déggal ko suñu bopp. nee na mbër bu mu mun a yor. mbër bu dëkk Kër Mbaye Fall déggal ko du bëre ak man. mais nu mu demee noonu da laa ragal wala. waaw loolu Mbaye Thioune sama combat bi mu passé. dañ kaa woo téléphone mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ba sama combat ak Laye Bruce Lee yàqoo. yonent yàlla moom it xam na ne loolu la wax. kon est-ce que du moom moo ko bàyyiloo combat bi. waaw lépp mën naa am parce que ñun moom duñu wax ne diw moo ko bàyyiloo combat bi diw moo ko bàyyiloo combat bi en tout cas daal suñu combat taxawoon na. te su pare woon suba ñu leeralaat ko. mais xam naa ne fi tam mayu ko. wallaay laa si da nga jàpp ne daf la ragal. non laay ñemewut. mais laay du ragal de. laay soo gisee bëtam sax nga xam ne ñemewut. barke yonent bi tapel la. soo gisee bëtam yi laay su la xoolee nga xam ne tapet la. laay ba njëkkee gisante waat laa xam ne. ci la ruux avance billaahi. jour boobu da nga ñëw ñàngal. non ñëw ma ñàngal sax te boobu entraîné wu ma. billaahi boobu entraîné wu ma. laay ba ma defee interview la pare ci combat bi. parce que daa jël interview wax ay waxam. ba du may ñëw jël si ma def sama interview. c'est la gëj a am jàmm. boobu loo ci wax. non waxuma dara mais boobu damaa entraîné. ok xam nga xale soo entraîné ba wóolu sa bopp. waaw da ngay naqaree dékku. waaw billaay dëgg. te ñun moom ay xale lañ. mais ku laaloon ngeen avance. biñ ñuy présenté fii Ngalanda Diouf. dañ ñoo bëggoon a jox ku nekk 100000. ñu jox ko 100000 mu ne moom du laal 100000 ma yëkkati sama 100000 jox ko mu yóbbu 200000. non de loolu du ma ko laal. loolu du ma ko laal loolu du ma ko laal. loolu moom. yaa jël sa 100000. sama 100000 tegal ko mu yóbbu 200000. yow nga def na man ma ñibbi loxo kese. ndax bëgg a bëre. bëgg a bëre. oh Laye Bruce Lee yow laay dégg nga naan su coow luy jollee na nga kuul bu sëy bi yëngoo na nga kuul yow yaa delloo avance. sama combat passé maa ngi ndongo daara. ndongo daara dafa bëggoon ruux. ba promoteur bi yokkalaat ko xaalis. billaahi mu ne suñ ko yokkalul xaalis du bëre. mais problème bi lan la. ah moo ma jaaxal. tollu ma ni nit ñi. waaw mënuma lu kenn mënut. waaw luy problème bi. kii bëre mooy daanu.
yàlla moo ñu suturaal ñuy daan mais du suñu man-man. waaw fii ku fi daan rek yàlla moo la suturaal nga daan. mais mbër yi dañoo yaakaar ne tey ñun waruñoo daanoo. ba tax koo ci wax duubal rek mu am beneen yoon bu muy am. duubal kat du ree du def dara. non loolu day ñëw stade def këj. non ñun moom soo ñu fekkee nii bëriwuñ defuñ dara amul problème dañuy kaf dañuy foo dañuy ree mais suñ duggee ci waxtaan bi boo xasee ba tooy. jeex na moom foofu moom beneen nit lay nekk. mais instant bi sa diggante ak Laye Bruce Lee yàqu na instant bi ñan ñoo nekk sa kanam. waaye li nekk sama kanam ak a bëri tapet yi ay ñoom Boy Dakar ay ñoom Yankaaw koo ci wax mu ne du ma bëri ak yow. xam na kii nag kër bukki la dëkk kii dawul coow. man musuma daw coow. ne dama leen waxoon ne ku daan sama grand frère man dinaa la daan bu dee am nga fit. sa ban grand frère. ñoom Boy Naar Fall ñoom Ronaldinho ñooñu nekk ñoo fi nekk samay grand. waaw ñoo fi jiitu ñoo ma dalal. wexxat. waaw te ñooñu ku leen daan ku ne. bu dee pare nga. ma may la revanche dinaa la daan incha allah. billaahi. mais ñi nga laaj dafa diis ay Boy Dakar ñooñu booy dañoo. Boy Dakar nii la toll. mais dañoo sab. Boy Dakar mënu maa jaaxal ci làmb. Boy Dakar xam na ma bu baax ñëw na suñ côté raw gadu la bëre. booy bu toll nii. moo ko jàpp di ko toroxal. li may wax du ko weddi. billaahi. Yankaaw. Boy Dakar. xaw ma Giro Seras lañ koy wax. non loolu de. Giro kooku dama ko laal. ñëpp ñoo ko fi bàyyi. nañ ma ko jox. yow sañ ngaa jël Giro Seras. yonente bi nañ ma ko jox. nañ ma ko jox comme ñëpp ñoo ko fi bàyyi ndongo daara nii la woon ñëpp bàyyi ko fi. Giro Seras du daw de. man du ma daw kon daay neex laay bi kii noonu la woon rek ndongo daara. waaw ñëpp a ko fi bàyyi woon ma ñëw. Giro ngi jàkkaarloo gi. nañ ma jox Giro kaa ñu bëre gars yi ñëpp ñemewuñ la man ñeme naa la kaa ñu bëre man ak yow. Giro Seras. lii xanaa taala moom taala moo ne sa ginnaaw. non man ñëpp a nekk sama ginnaaw mais ñi topp sama ginnaaw yëpp ay xale lañ. wala kii naan ma Kuli Faye kii lu ko daal. Kuli Faye na ñëw. la illa. barke alxuraan. Kuli Faye soo bëggee dégg-dëgg. man xam nga lan moo mun a tax ma ñàkk a bëre. ñu jox ma ko nekkul mbër. waaye képp kuy takk ngemu ñu fay ma liñ ma war a fay damay bëre. waaw képp kuy takk ngemu ñu fay ma liñ ma war a fay. damay fi kenn ku dul ma kenn waa Tëngéej kese laa bàyyi. billaahi te bëreeg waa Tëngéej su daganoon ni ma ñàkkee nii ko ma bëreeg waa Tëngéej. ndax làmb rek ngay topp. ndax làmb laay topp parce que moom laa am aw ma beneen métier. da nga bàyyi lépp. bàyyi lépp ndax làmb. billaahi jamteeri moom xam naa ne war na maa ñaanal. dama kaa laaj ci guddi sa mu am combat. jamteeri. billaahi. yow dawoo coow. non man dawuma coow man lamb moom fi mu gën a méttee rek parce que man loolu laa xam. Eumeu Sène def ne lamb dañ koy tarbiya. man damaa tarbiya lamb. barke alxuraan damaa def ci lamb. yàgguma ci lamb mais dama cee sonn. méttit bu nekk dama kaa dund ci lamb. mais 7 combats 7 victoires loolu. billaahi méttit bu nekk dund naa ko ci lamb mais sant yàlla rek. mais à chaque fois boo waxee mbaru Tëngéej dañ naan la jàppale ñoom à chaque fois jàppale la ñuy jox. xëy na dañoo bëggul suñu bopp rek. ñi ñu war a jàppale. dañoo bëggul Tëngéej xëy na. li ngay bàyyi mbaru Tëngéej dem jàppale ji mbëru feneen. nga jàppale woon sa gox. ay diw rek la ñuy topp. waaw ay diw rek ñun gëmuñu loolu. ñun lépp lu ñu am suñu bopp moo ñu ko gënal. waaw te lépp lu ñu mun a am. Tëngéej lañ koy indi. te yéen jël fi carte dem stade dafa métti. dafa métti trop. tey nga jëlee fi carte yóbbu ko stade. fay ko 35000. man sama combat passé 7 carte 35000. carte yi jóge dëkk ba nga fay leen benn carte bu nekk 130 000. benn carte. benn carte bu ne 130 000. ñaari carte yi nekk 260 000. nga ñëw fayaat fii 6 carte yoo xamante ne dinañ dem stade 35 000. daa métti. waaw daa métti trop. promoteurs yi tamit ñoo ci war a jàpp. ñoom Baye Ndiaye lay waaw ñoom dañ cee war a bu baax. promoteurs yi. ñoom nañ ñu xettali tegal ñu ko. Fallou Ndiaye lay seetaan. waaw mbër yaa ngi fi. man moom déggoo li ma la wax de xale suñ ma ñemewul nañ ma dugal ci mag ñi. yow yan mag yow. amul ku ma ragal déggoo li ma la wax. Double yan mag ngay wax yow. ñoom Kolifay ñoom Zos. xam nga nag Double nag moom day xaru de. non xaruwuma lamb la. waaw dañuy bëre. ma daan leen wala ñu daan ma. mag ñi dañoo dansé de. bañu ma loolu. dañuy liggéey de. wallaay maa leen dàqa liggéey. wallaahi. bamba ñooñu li may liggéey sax mënuñu kaa liggéey. li may liggéey sañu kaa liggéey. waaw nit mun na maa gis nii rek nag. mais bés bu ñu laqatu woon benn place rek di entraîné. yow da nga ruux. wallaahi. wallaay bamba. gars yi nag daal man damaa jombi. billaahi. instant yi combat rek ma fi bàyyi. novembre bi su duggee aw ma combat maa ngi àll ba bëri ji. waaw mais est-ce que du gars yi loolu lañ la ragale.
man nag xale laa tolluwuma fu may bàyyi mbapat tamit. ba léegi yaa ngi ci mbapat mi. xale laa man maa ngi door a commencé mbapat. te pourtant am na ñu naan double mbapatul de. fixé gu ma sax poids lourd. waaw am na ñu ne mbapatoo. nee nañ mbapatuma. li ma mbapat amul sax morom bu ko mbapat si làmb ji. barke yonent bi. am na ñoo dajal ci mbapat mi ñi nekk arène. ñi nekk arène. daaw de daje na ak booy yaraax bi ama bu yaraax. waaw daje nañ foofu. mu defaral la. non kooku mënu maa defaral man maa ko daan Joal daaw di ko nuyu bu baax moom champion la parce que daay génn dugg ci àll bi. même kii Yankaaw. Yankaaw daan naa ko 5 fois. Yankaaw men. Yankaaw daan naa ko 5 fois ci àll bi. mais ay ñëw ordinateur yooyu daje ak ñoom moom. non Odi sama grand la kooku moom. mais daje woo leen moom. non Odi daje nañ benn yoon. waaw daje nañ benn yoon. mu defaral la. non maa ko daanoon. mais kooku moom suñuy royukaay la Ordi moom ñun dañuy roy ci moom. waaw parce que dafa nekk nit. daan ordinateur. moom dafa nekk nit koo xamante ne. Sénégal dañ kaa war a delloo njukkal ci làmb. parce que def na fi lu nekk. Ordi tey soo ko xoolee ñun xale yëpp man bokk naa si ñi nga xamante ne dañuy roy ordinateur ci làmb. barke alxuraan. parce que moom su duggee ci làmb daay bëri fula ak fayda. su daanoo jóg ñibbi su daanee dem ñibbi. te loolu kese mooy sport. soo amee grand frère yu mel noonu nag. da ngay roy si ñoom. waaw te di woo séeréer yëpp tamit pour ñu jàppale nit. parce que ordinateur ku ko jàppale si làmb dina dem. ndeysaan. waaw parce que bëre baa ngi fi xam-xam baa ngi fi. mais différent entre lutte avec frappe ak lutte simple différent bi bari na. différent bi bariwul de. xanaa ay kurpeñ. mooy différent bi. kurpeñ yaay différent bi de. am na xaalis. mbapat. waaw mbapat am na xaalis. si boo ko jëlee. si booy jël. ok booy jël. mais boo jëlul moom métti na trop. parce que des fois da ngay paas soo xamante ne ay kilomètres di dem làmb. tey nga dem ñàkk. des fois nga dem rek ñàkk. nga dem ñàkk. des fois nga dem. ñun loolu dal nañu ba taay. barke yonent bi. tumaranke ci làmb. man bi may door a débuté làmb. dox naa suñu dëkk ak benn dëkk boo xamante ne suñu dëkk ak foofu def na 25 kilomètres. ma dox ko dem làmb. billaahi. bi nga demee. mais damaa dem yàlla suturaal ma may jël drapeau bi. waaw. te boobu bi ngeen dem da ngaa dox. damaa dox maag sama ñaari copain di leen nuyu bu baax. kenn ki mu ngi tudd Mamadou Adou Diouf keneen ki mu ngi tudd Omar Sow. mës nga ñëw ci mbapat waajoo ko nga ñëw rek jëw ko. bëri na man des fois damay toog suñu kër nii mbapat am kenn du waaj sax maay woo gars yi rek ñu jël seen rek dem. wallaay nga dem jël ko. ma jël ko wala ma finaalu. ok. waaw fin saison bi rek maag Batista moo ma génnee final. Batista 2. waaw Batista 2. moo ma génnee mais yéen ñaar nag arène. man déggoo li ma la wax. koo ma jox ma bëre. mais loolu làmb la de Batista numéro 2. parce que yonent bi koo ma jox ma bëre. wallaahi lazim. waaw mais nag dafa dangereux nag. non dafa dangereux mën na bëre. mais tamit soo bëggee yegg si kaw faa nga daan ko mën bëre. gisoo ko moog Baye Mandione Junior bi passe dafa yàqu. soxlawu ma yambar de ku mënul bëre. soxla Baye Mandione Junior. déggoo li ma la wax bañu mbër la dédu. luy loolu. Baye Mandione Junior nga ndax mbër la. na ñëw man kay li ma la wax dafa leer ku dul mbër laa bëggut man. waaw ku nekkul mbër laa soxlawul. ok mais ku nekk mbër ku nekk. mais képp koy takk ngeem. soxla naa la. mais ba mu ko Tëngéej. mais amul ñoo xamante ni nii tey jii buñ la ko proposé nga da ngay xam ni loolu du làmb. doo ko jël man moom am na ñoo xamante ne soo ma leen joxee moom mu wóor ma ne kii comme su ma ko daane ñu ne bettuñu soxlawu ma. non non man moom na nit ñi di wax ne kii booy bi day xaru. comme sama combat ak ndongo daara ñëpp di wax ne booy bi day xaru. tey mu rey kii dina ko rey. te avant combat bi toog naa une semaine boo xamante ne. entraîné wu ma. damaa feebar une semaine. taalaa ngi nii di ma dégg. waa Tëngéej yëpp mun nañ seede loolu ma toog une semaine entraîné wu ma ba ñëpp yaakaar ne du ma bëre combat bi. billaahi ma dem tayle sama bakkan foofu. lan ngay dig waa Tëngéej ci buñ la jàppalee. lan nga des arènes kese laa leen dig. Tëngéej aw ma leneen lu ma leen war a dig lu dul roi des arènes. su ma leen diggee leneen lu dul roi nañ ma ba. xam nga niñ koy amee. xam naa ni ñu koy amee entraînement bëre. kese te maa ngi entraîné. entraînement bëre kese. maa ngi entraîné maa ngi bëre. teel a tëdd. non damay teel a tëdd. bàyyi xale yi 22h damay tëdd man. xale yi. non xale yi moom laaluma ci moom. maa ngi yooyu wax de. barke yonent bi. nii ne amoo koo denc. am na ku ma denc kay pour soxna. ah Bamba du ma dof di yow tamit. benn wala ñaar. non man benn laay takkagum. xees wala ñuul. ñuul kuk. njool wala gaa. njool. mu ngi lay seen. mu ngi may seen. non man njool. nii la da ngay seen. waaw ba mel ni man lii laa bëgg. jeex na tak man moom soo bëggee dégg-dégg. non ñuul la ma gënal moom. waaw ñuul ngay topp. ñuul lay topp. waaye kontaan naa ci yow. ñuul lay topp Bamba. waaw. ma bàyyi la nga tàggatoo.
waaw gannaaw bi ñu sonta yàlla rek julli si yonent bi ñu ngi remercier waat ñëpp di remercier waa kër gi waaw di remercier képp koo xamante ne rek mu ngi bëggee duubal maa ngi lay remercier. ñëw ñu sa diggante ak Talla lan la. non Talla man bi may door a ñëw fii musuma xamante ak Talla. Talla man jóge naa fii di dem géej moom mu nekk géej moo Ronald di ñëw may daw di dem mu ne booy ñëw leen may kii contact dama kaa gëstu nii demaat boobu musu ñoo xamante. billaahi mais yàlla mooy dem di dem ba yàlla tax ñu xamante su may dem entraînement woo ko téléphone mu ñëw ñu dem ba yàlla di def mu ñëw di jaay suñu koñ des fois ma dem di grand place suuf ba mu toxu si fii chaque jour nag ma ñëw di grand place suuf ba léegi 4 heures du matin fu mu jotee ma woo ko téléphone wala mu woo ma ñu dem géej waaw mu nekk nit ku oyof tamit nekk nit ku baax parce que nit nga xamante ne dafa nekk borom kër yor ay doom yor jabaram 4 heures du matin mu mun a jóg këram bàyyi ko foofu tëj ko ndax yow xale bu ndaw kooku amoo fayam. neex naa àndal kon. waaw neex naa àndal trop vraiment si boo jubee parce que ànd nag neex na yow mi ñuy topp nga nekk nit ku jub parce que tey kiy yàq nelawam bàyyi léppam ndax yow te mënu laa tere nga bàyyi mënu laa def loo nga def am na lu ko gën. waaw te mag moom su bàyyi yiteem topp la da ngaa war a xam ne kii mag la waaw moom ak ñoom Xaadim Caam ñoom Kang Soose ñooñu man aw ma seen fay parce que tey fii ba ma ñëwee fii ba léegi jooyu ma ndey jooyu ma bàyyi da ngay dem entraînement ñib si sa des fois nit yëkkati xaalis jox la si ñoom billaahi grand yu baax Xaadim amul nu mu sonnewul sama combat pour mu am combat kese mais xëy na su nekkoon moom kese chaque weer ma bëre mais mbëri ñoo tàppet mbëri Ndakaar yi ñoo tàppet mais ki ma la wax noonu Guiro Seras na ñëw ñu bëri ak nu mu tuddati Kolifay wala Zos wala bàyyi ma ñoon ni xaw ma Junior ñoom ñëpp booy jaxaw mi daanu nii sax na ñëw ñu bëri barki alxuraan ñoom ñëpp nañ ñëw ñu bëri. Talla mi ngi takk njañ yi ba léegi. waaw Talla mu ngi takk njañ ba léegi man takkoon naa sax mais dama kaa dindi. lu tax. non boobu maa ngi dem ci àll bi mbapat yi moom xam nga mënul ànd ak njañ. bëggoo ñu jàpp ci. ba dama mus a takk fii di njañ. daaw si korité yi ma korosé ko. xaw ma korosé bi ni mu demee ma korosé. bamba bi ma demee lamb ba. ba teewuñu. suñ ci teewoon mu neex. bamba suñ ma dóoree damay bëgg a toog. xanaa may weñ ci biir. ndax métit foofu laa jaar ba korosé bi dama kaa bax takk simple daal dama koy def waaye korosé moom ba naa waaw korosé tu ma takk daal bàyyi noonu mu def waaw kontaan naa ci yow. waaw maa gën a bëgg day ndol ak Eumeu Sène ñu ngi la koy wax. waaw Eumeu Sène kooku sama idole la ci làmb Eumeu Sène dama kaa bëgg te yàlla tax parce que dafa nekk mbër boo xamante ne mbër bu ko roy da nga dem ci làmb parce que moom du fay entraînement si lépp lu mu nekk fula ak fayda la ciy def te man loolu laa bëgg ci nit moo tax ma def ko sama royukaay damay roy ci moom bu baax mais mosu ñoo gisante mosu ñoo wax sax man ak moom yàlla xam na ko joxoon nañ ma numéro am nag mais comme li mu wax si wàllu téléphone rek chaque jour dama ko doon woo mais téléphone bi daay sonn rek waaw mais bu ngeen dajee di ngeen ci wax. waaw loolu moom dina am incha allah waaw kontaan ci yow. ok merci beaucoup. jërëjëf kooku moom mooy Double bu Jagle champion la nag na ko gaa yi jël parce que ndaanaan la boo déggee ni mu waxee nga xam ni champion la mi ngi dem ci mbapat mi di ñëw mais dafa tudd ko am solo muy Talla ku baax Talla koo xamante ni àddunaam yëpp jàppale nit jàppale doomu aadama rek moom moo ko tax a jug takkacu njañ la nag mais dama leen di baaxee numéro am bu ko defee képp koo xamante ni bëgg ngaa takk say njoñ wala nga bëgg ay ku la dressé ak yëpp boo ko woowee dina ñëw defal la ko ni nga ko bëggee 77 492 34 86 waaw mu ngi noonu 77 la 492 34 96 boo ñëwee dalay takkal njañ yi ba ni nga ko bëggee noonu lay amee tey maa ndool ak maam Cheikh ci kër ki nga xamante ni moom mooy Talla seet si ki nga xamante ni moom mooy Double bu Jagle añ nañ fi lu doy waar ni ko maam Cheikh añee loolu dafa doy waar mais dinañ jox rendez-vous ci beneen ndaanaan ci beneen champion jaa ngeen jëf